ngir santaat Serigne Touba njukkalaat Serigne Touba ci ku nekk da nga doon ñaan wala dun saalix doom ju baax doom nag bu juddoo baayam moo koy nasraanoo ala yaayam yu xabidaani yi ñoo koy nasraanoo wala ñu yoxotloo ko waaye ba nekkee doomi jullit di murit saadix amu doom tudde ko maam jaara buso mu jàng ba ne day sant maam jaara sant seexul xaddim loolu sunu mbégte la ñun ñëpp moo tax nu daje tey ji fii muy ajartu maam jaara Guèye moom Serigne Khadim Guèye moom soxna naata baabu mu am beefam mu ni da koy sant Serigne Touba woo bàyyi jàngkatam yi ak xaritam yi ak soppeem yi ñoom ñëpp ñëw mu feete ko sante ko Serigne Touba waaye bokk yëpp ñëw nañ te suba ba léegi ku ne ñëw na fi ndax sëñ Moussa Blaat ay doomam boolu kër ga ñëpp ante nanoo ñëw fii sëñ Alaaji ñoom a ngi fi ak Serigne Seck kilifa yi bokk yëpp fu ne nit jóge na fa waaye sa ñëw gi sëñ Moussa Guèye safe na lool bég nañu lool ndax léegi li ma la wax léegi rek lépp lu sëñ Khadim Guèye xewle wala ko taqati moom dagg nga sa yitte yëpp ñëw tey jii nag nga ñëw ci bis bu la neex ndax yow ku la xam-xam rek mooy sa yitte jàng ak jàngale mooy sa yitte yaa nga ca daara alxuraan ja kon ndaw bu jàngee ba suñu borom may ko diplôme mu ne da koy sant Serigne Touba loola sa yitte ju kawe nga ci def dagg sa yitte yëpp ñëw kon nag lii nga def defal ko Serigne Cheikh Ka waaye nga defal ko sëñ Khadim Guèye defal ko nun ñu ngi fa fekk ñëpp ndax nee naa la ñëpp say soppe lañ li ñu sàkku daal nga ñaanal maam jaara mi nu fekke léppam ban muur ko muy sëy ba am ay doomi njaboot yëpp di ay murid saadix jàngi bañ leen di defal li ñu fekke léppam ñun ñi di ay waajuram kontaan nañu soxna naata bég na soxna yam mii nga fekk nga xamante ne mooy kilifa gi di magi sëñ Khadim Guèye ak bokk yeeg jàngkati xasida yi ñu ngi fekk yëpp teewaay ku ne bég nañ ci waaye teewaay bii na rawatina ndax yow kilifa nga amoo jot kon sëñ Cheikh ñu déglu sëriñ bi ndax xam naa nee na gan ña dañ koy xaar bu ñu noppee rek man koo yoxamal sëñ Moustapha ne asalaamaaleykum maa ngi nuyu mbooloo mi fi nekk yëpp ne di leen baalu àq ne di leen baal àq ne di ñaan jataay bi ne yàlla na nekk jataayub yërmande ne yàlla na nekk jataay boo xam ne ñun ñëpp buñ fi jógee dañu yëg ak njokk saahir ak baatin ne di nuyu nag jànkati xasida yi fi nekk yëpp ne damay bañ a lim waaye sëñ Seexuna Mbañ mi ma nuyoonteel léegi ak sëñ Saliou Guèye ma fekk léegi ne ak ñi ma fekk ñëpp ne maa ngi leen di nuyu ne di nuyu sëñ Cheikh Ka mu baax mii ne di nuyu nag soxna naata baabu ne di jaajëfal nag sunu doom jii di maam jaara ne ginnaaw ban leen jaajëfalee ne ñu ngi nuyu soxna Yemmu Guèye mu baax mii ne xam ni moom mooy mbokkum jataay bi ne nuyoo bépp mënoon nañ ko teg dong ci loxoom ne di nuyu sëñ Cheikh Adama mu baax mii Guèye Ndiora ne te nga xam lu dara ci sëñ Khadim ne taxawaay bi dégg naa ko gis naa ko ndax kër gi ne bokkuma ci kër gi rek yem ci damaa dugg ci kër gi ne te Cheikh Adama yi dañuy waxtaan lu bari ne Cheikh Adama di nit ku baax ne di nit ku yaatu ne Cheikh Adama di nit ku yaru dëgg la de ne di ku taxawu kilifaam sëñ Khadim Guèye ne te mat nañ ci seere ne di jaajëfal nag sëñ Cheikh Ka ne bu ma jëlalee sëñ Khadim Guèye ak ki mu doon ci man ne doomam def jaloore ju toll nii def ndam lu toll nii ne am jomi jàng ne ba am li jaasaam yi ne sant sëñ Touba ne maam jaara nun de dañ lay sant rek ne di la jaajëfal ne di ñaan yàlla na nga am diplôme yu gën a kawe ne li nga yootu lépp maam jaara ne nga am ci lu kawe sa njort ne di ko sant nag sa wajur bu baax wi dañoo wax ne pencum liir su neexee nday jaa jàpp ca wagg ya ne soxna naata
moo la taxaw ne ba lii am te boo bëggoon a sant nii sëñ Tuubaa soxna naata am lum ci moytu ne kon du demee nii ne lépp sa yaay ne kon soxna si jërëjëf ne liggéey ba nga liggéeyal sëñ Xaadim ne mooy tàmbalee feeñ ne te ca kanam la jëm ne résultat yi ca kanam la jëm ne yal na la yàlla fay ne fay la ci njaboot gi Cheikh Ka mii nag ne Cheikh Ka nit ku baax la ne nit ku bari ay qualité yum dajale la Cheikh boo koy gis nii rek doo xam Cheikh waaye boo duggantee ak moom ne ba ci biir ne ci ngay xam Cheikh ne nitam jaral na ko lu ne ne nitam jaral na ko lu ne wallahi ne ma mat ci seere ne sëñ Xaadim Géey moo nu boole ne ci lu ma doon jëndul rek mu xaw maa jafe te booba maa ngi ci xalwatu sëñ Xaadim woo ma téléphone may noppalu ma ne lii de tawféex la mu ne ma damaa jëm Dakar am lu nu waxtaane ma ne ko maa ngi ci biir fan yi damay noppalu fan yi damay noppalu nii rek waaye damay delluwaat ci liggéey bi waaye daa am lu ma soxla ca kër ga ca Daaru Xuddoos mu ne ma lu mu doon ma wax ko ma ne mu ne ma woo léegi ku ko toppatoo daal di woo Cheikh Ka wax ko ne joxaat ma numéro ne te la ma doon jëndi sëñ Xaadim da koo jox xaalis bi mu jënd ko ne kon sëñ Xaadim moonu wanale moonu boole nee na ba ma booleeg moom ba léegi rek ne gis naa ci Cheikh Ka lu kawe sama njort ne ku bëgg lu baax la ku am yéene liggéeyal sëñ Tuubaa la ne tey malu ko ci kenn wallahi ne Cheikh jërëjëf jërëjëf yu bari nag mën naa waral lu bari te loo fi gis mu ne ca kanam jërëjëf yu bari rek ko waral kon Cheikh yàlla na la yàlla fay yàlla na la yàlla taxaw ne taxaw gi nga taxaw sa doom ji muy Maam Jaara sëñ Xaadim Géey yëg na ko soxna naata yëg na ko man mi yëg naa ko soxna yëmm na yëg na ko Cheikh Aada yëg na ak nun donga yëpp sëñ bi sëñ Muntaxa sax yëg na ko ndax daa dem ba ci kanam Cheikh Mudul Muntaxa wax ko bis bii sëñ Muntaxa moo nu ci njëkk a ñaanal mu dem ci sëñ Abdou Samad wax ko sëñ Moustapha Abdoulaye yebal doomam yëpp kon bis bi waa kër sëñ Tuubaa yëpp yëg nañ ko ne bu doon woon ak yow ne du demee noonu ndax soxna naata mi doomi dëkk bi la wallaay waaye loxoom guddul ba dem fépp waxuma Maam Jaara mi kon loolu laa doon bëgg a wax al isaaratu takk fii jërëjëf Guèye ne jërëjëf Cheikh yàlla na la yàlla taxaw faj aajo yi ñu fi nekk ñëpp Guèye jërëjëf Guèye Ndiora ne mi ngi nuyu sëñ Saliou Nguer ak jànkat yëpp ne sëñ Saliou Nguer ne sëñ Saliou Nguer ku baax la ku yiw la te ku ma jàpp la nit ku baax la de ne ab sàcc rek moo bëggul ku ko yëg waaye ne tasaare na sama tur fu ne ne bu may am ñaar nit yu ma nit woowu téléphone neel Saliou Nguer mi la waaw Saliou day ne nit bu leen jëfal lu baax bu bokk yi dajee da nga koy war a seere lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel contacte leen Khadim Ndiaye borom Ndiaye Pro mi ngi si route de Belel jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma woote leen gaaw si 77 325 68 20 77 325 68 20 bu bëgg liggéey bu xarañ liggéey bu tegu si temps am tali bi gaaw efficace contactel Khadim Ndiaye da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc